bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat nañ ci sunu waxtaanu koor ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ñaan yàlla nangul lépp dafa la ñoon tawfeex ci koor gi nangul ñu sunu lépp lu baax la ci def. ñu war wax ci tey nag li nga xamee ne mooy yàpp koor te nga xam ne day da koy yàq ak li ko dul yàq ak li ñu sit ci woor di ko def ak li dagan ci ku woor mu mën koo def. kon li yàq koor te ñu waral nit ki war a fay bis ba nga xam ne daf ko war a fay mooy lekk wala naan. wax nañ ne koor li nga xam ne mooy al imsaaku an at-ta'aami wa sharaab. lekk bu ak naan bu nga xam da nga ko bàyyi nag saa soo ci delloo ci diggante bi ñu ko bàyyi avant timis di jot da nga tay ko waaw loolu day yàqu koor. kon ki nga xamee ne ki nga xamee ne moo jëfandikoo aw ñam wala ak naan ñam wala naan loxo lañ koy lekk daal te lu mu koy def fàttali ko na ne dafa woor te mu continué di ko def ba léegi loolu c'est-à-dire loolu moo ko tey loolu mooy koor gi yàqu na. loolu moom fii ijmaa ulama boo xam ne fii nee ñu ki def loolu moom kooram yàqu na. loolu nag ki nga xamee ne moo ko def nag da ko cay fekk loolu ki nga xamee ne moo dog te tey ko jëfandikoo aw ñam wala naan nee na kooku li ko war mooy fay. kooku mooy li ko war a mooy fay daa war a fay. loolu lu fay rek moo ko ca war lu ëpp di borom xam-xam waaye bu dee kafaara moom nee ñu waru ko. loolu si alama sa Shaafi imaam Shaafi loolu la ñu wax Shaafi ay yebok wala Xanaabila loolu la ñu wax waaye nag ci mazhabu Maalik moom dafay kafaara. mazhabu Maalik moom day fay kafaara. kadalik bokk na ci li ko warit mooy nit ki soo xasee ba dog tekki wut ne mën naa continuer bis bi dog waaye li ko war mooy mu jàpp. li ko war mooy mu jàpp mooy arrêté lekk bi ak naan bi waaye jàpp na bis boobu itam baaxut. loolu itam borom xam mazaahib yëpp ci dëppoo ci ne imsaak moom lu war la ci moom dafa war a continuer jàpp. léegi nag mu def ki nga xam ne dafa lekk aw ñam wala dafa naan dafa juum daa juubu ñu koy waxee daa juubu kooku gaa dara du ko ca war. ndax lan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki fàtte lekk ci koor wala mu naan nee na fa innama at'amahu Allah wa saqaa yàlla moo ko jox mu lekk yàlla moo ko jox mu naan almuhim su fàttali ko rek na arrêté te bàyyi. loolu mooy ki nga xam ne dafa fàtte ki nga xam ne dafa fàtte kon ki lekk wala mu naan te fàtte dara waru ko ca kooku day mottali kooram continué te loolu mooy mazhabu jumhurul ulama te loolu tamit loolu la ci la nga xam ne aditorat nekk mu wuteeg nag li nga xam ne ñoom Maliki yi ñoom loolu la ñu wax. ñoom dañoo jàpp ne ki lekk te naan donte da koo fàtte sax nee na kooku daa war a fay. kon ak moo tax ñoom ki lekk te naan te tay ko kooku ñoom day fay kafaara. su fekkee ne ki lekk te naan te fàtte rek mooy fay kon ki lekk te naan te day ko moom waxi nopp ndax kooku dafa jalgate. kon moo tax ñoom ñu jàpp ne ki lekk te naan te fàtte day fay bis. ki
ci lekk te naan te tay ko nag moom day fay bis kafaara waaye li ëpp ba nga xam ne loolu lañ wax ci nga xamee ne moo sax ci dalil tamit maanaam ki lekk te fàtte kooku du fay dara waru ko ca ndax alif bi ñu teg loolu léegi nii kadaalika am na loo xam ne si léeg-léeg loo xam ne si dafa dugg sa biir maanaam dugg na si biir bi waaye nag jubluwoo ko nga xam ne lu mel ne masalan poussière bu bari loolu mënta yàqu koor loolu itam borom xam dëpp nañ ci loolu poussière boo xam ne jamonoy mbooya la masalan poussière bu bari yaa ngi wan na suuf si rek loolu moom yàqu koor ndax bu duggee itam du doon loo tey kadaalika koo xam ne si masalan dara dafa nekk ci ay gëtam masalan lekk man am lu des ci ay bañam mu lekk ko mu jàllale ko te mu doon lu tuuti nga xam ne mënu koo yàbbi loolu maanaam moo la ko lori lekk jàllale ko loolu itam yàqut koor waaye nag su fekkee loo xam ne daa def ci ay bëñ na ci aw ñam masalan aw ñam waxtu fajar nga xam ne nga def dara ay ñam loo xam ne mën na ko yàbbi yàbbi woo ko nag nga lekk ko nag boobaa loolu day yàqu koor ci yenn ci mazahib yi li ñu wax kadalika su fekkee nit ki woor dafa wan na loo xam ne si maanaam du ak lekk biir moom lu ne mën na cee dugg nit mën na cee dugal loo xam ne du ak lekk lu mel ne ab dërëm masalan dafa war na xaalis wala aw xeer wala benn weñ wala wëñ wala yu dema naan loo xam ne si daal maanaam du ak lekk ci aada nee ñu sax loolu day yàqu koor loolu almadahib al arbaa yëpp dëpp nañ ci alshaafiiya wal malikiya wal xanabiya wal xanafiya wal xanaabila ak ñu bari ba nga xam ulama salaf wal xalaf nee na même loolu sax day yàqu koor dërëm bu nit wan na sax doonte du ak lekk ci aada su fekkee ne nit ki itam dafa wan na ay loram su boobaa itam loolu yàqut koor ndax ku nga xam ne nit ak loram ñoo ànd kon wan na ko doonu luy yàq kooram loolu itam nee ñu dëpp ak borom xam-xam ne dëpp nañ ci te imam ibnu Hazm moo ko ñettali ne te al ulama ittafaqu ala dalik li feeg nag dajalewut lori ba mu bari mu wan na ko jublu ci loola boobaa day yàqu koor su fekkee tux la nag tux koo xam ne si dafay tux digg bëccëg weeru koor moo xam ne tux moom saxaaroo loo xam ne si nit ki daf koy mokki muy jàll wante mën nañoo wax ne day jàll ci biiram wala daf koy fajalu xiif wala daf koy fajalu mar waaye tux ci bëccëg weeru koor day yàq koor loolu ba nga xam ne dëpp nañ ci daf koy yàq ndax benn lu baaxut la wala sax benn lañ sax ñu ne loolu araam la ki nga xamee ne kon moo ko jëfandikoo ci bëccëg weeru koor na xam ne kooram yàqu na kadalika bokk na ci da nga xamee ne mën naa yàqu koor mooy nit ki su fekkee ne bi dafa dog jàpp ne jant bi dafa sox ci dog jàpp ne jant bi dafa sox après mu leer ko ne jant bi kat sowut daa làqu woon rek kooku nu muy def kooku li ko war mooy continuer jàpp maanaam bàyyi lekk mooy jàpp ne jant bi da so ginnaaw mu gisaat jant bi boobaa na arrêté lekk bi ba jant bi so mu doog continuer waat loolu itam borom xam-xam dëpp nañ ci al mazahib al arbaa kooku nag ndax fay war na ko wala déet ndax daa war a fay ndax diggante bu gàtt ci la doog diggante avant jant bi di sox ñaari wax am nañu ne day fay loolu la li ëpp ci jumhur ulama loolu la ñu wax am ñu ne du fay
du fay loolu waxee ak kuréel la ci ulama as-salaf bokk na ci cheikhul islam ibnu taymiya bokk na ci ibnul qayyim rahimahullahu taala ñoom ñaar neeñu kooku fay waru ko ndax tegtaloo ci jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan lu mel noonu mas na ko dal te fayuñu kon loolu mooy li ñuy wax ci àtte koor yàlla na yàlla nga sunu koor wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu